من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ndax rek ko def dafa fekk ñu nekk ci projet ay jafé jafé nekk ci ci banque yeen xéti banque yi di lepp ak ñoom di fay di tek intérêt légui waré ko def biñu ñëwé itam ñu légal ak légal bobu ñu japp def ñu en solidarité bi nga xamé légal bi dañ koy tek kenn ku nekk day gëné ci nga xamné mo nekk ci bootam gëné duggal ci légal bi suñu paré ginaaw ñun dañu amé bureau comme ni mu bindo rek suñu wañé jox bind kat bi mu bind légi ñu jox dënc kat bi aussi mu daadi dënc suñu togé ba dem jamono xaaliss am ñu ko ñu daadi gënné ndax bu fekké ñun particulièrement suñu lekkat ni ñuy def moy né wër bu nekk dañuy dajé ñu jënd ay saabu comme ay juroom fukki caisse tiitam ak comme djeg gi muy dé intérêt bobu moy xéxu djeg bi buñu démé itam ba yéfénage bi ñëw dañuy dem fu melni mbour jënd ay bañé kéccax suñu jëlé kéccax bi itam indi ko fi comme daaw ni ñu défé dañ fa fa jëndé kilo juroom fukki dërëm biñu ñëwé fi ñu ngi fekk Bambay ñuy jaay kilo 800 francs mais dañu obligé ñun ñu sédo ko suñu bi jël ko juroom fukki dërëm biñu ko sédé itam toog ba amaat wér wala ñaar wér day dépend ak ci li nga xamné mom la mbolo mi mom lekkit gi loolu lañu waxtane légui buñu dajewaté ñoom it bay fay suñu fayé duñu ca tek dërëm juroom fu ba nga xamné mom lañ ko lébé won bu dé xaaliss bi nonu bu dé lénen lekkit gi daal day fay bu dé da nga dem ba nga xamantene da nga am ku tawat comme tay yeen saay jigen day japp borom keureum du fi nek ordonnance bi xaaliss bu beuri du ko meun legui dañuy ñew gis njitu leket bi buñu gisé njitu leket bi koku day daldi ñew daldi wax bind kat bi mu ne ah man de da am kuma di soxlaam neena nangam nangam ñu bind njit bi ak ki denc ak njit bi ak ki denc ak ki bind ñom ñet rek ñoo war ñoo am secret bu xam soxlaay waaji nga xamne mo soxla mais keneen du ko xam lepp ci kum ko lañ tay def suñu toogee itam ba nga xam ne fay jot na comme jigéen moomu dafa bëri sutura njuñ njaaj ba ci xaj ci suñu biir dem dañu koy waxaale ba nga xam ne bi ñuy fan suñuy bureau bu ñu toogee ba borom waxtu bañ ko wax ñu ñett ñooñu it dañuy defaat délégation dem ci moom donte amut it prévoir nañ ko ci leneen waaw lan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel franchement fi mu ne moom amaguñu benn jafe-jafe xanaa daje bi di yeex xëy na mais amaguñu benn jafe-jafe bañ ko sa sey jëm ci walu bor yi est ce que ñi ngeen koy jox ñu ngi koy delloo waaw bor bi itam niñ koy jëlee bu fekkee da ngay jël parce que bor bi xaalis bi day tëdd rek dañ koy teg yenn saa yi ay 2 mois wala 3 mois mais bu ñu ñëwee bés bi nga xam ne moom la ñuy joxe ñëpp dañuy ñëw yenn saa yi nit bu message bi xasee ba jaar ñun dañuy jàng dañu naan yow su bés jotee dimbalañu koo dajal rek nee ko ah leket gi bés sàngam la sa fait kooku day xalaataale bésu leket bi loolu moo tax yow bu ñu ci amaguñ ci jafe-jafe.